alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ñëwaat tey suñu beneen buntu rek di wax ci jëmm jooj ñuy wax Mbaké Sakho di leeralaat ay mbir ndax moom dafa woote woon ni alxuraan kese lañ yàlla toppaloo, alxuraan doy na sëkk, yàlla nee na doy na, lépp a ngi ci alxuraan, leer na, soxlawut leeral. mu jàng maa faratnaa fi kitaab min shay, mu ne yàlla nee na bàyyiwuma dara, lépp ngi ci alxuraanu karim. bàyyiwuma dara nag moom bàyyiwu dara. dama ne woon bitig bii de lépp lay jaay, bàyyiwu dara. may la dama la jëlal ma fa warga, nga ne ma amul warga, kon koy am na lu mu bàyyi, ndax jaayul warga. kon bàyyiwu dara moom mooy bàyyiwu dara rek, waaye dooni bàyyiwu dara pare ñu indi question posé ko ne yàlla waxu ko ci lu koy bàyyi na dara. kon est-ce que aaye boobu loolu lay jàngale? loolu beneen mbir la. kon aaye boobu yàlla waxul ci alxuraanul karim, ci lawhul mahfuz lay wax. ma min dabbatin fil ardi wala taa'irun yatiru bi janahihi illa umamu amsalukum ma faradna fi kitab min shay. am dara li dukkat ci kaw suuf, moo xam nit buy dox la, mala, lépp luy dox ci kaw suuf wala luy naaw ci jaww ji, yàlla mu ne umamu amsalukum, xeet lañ comme yéen nit ñi, am ndey gi bàyyi, askan, ñi bokk fii, ñi nangam, ñi fanaan fii, dëkk fee, fii la ñuy juddoo, fii la ñuy faatoo. yàlla mu ne maa faradna fi kitab min shay, bàyyuma dara, lépp a ngi ci alxuraanu karim, lépp a ngi ci lawhul mahfuz. léegi nag bu dee alxuraan nga la yàlla wax foofu, Mbaké Sakho ne nga alxuraan la, kon génneel ma bépp xeetu mala bu yàlla wax mi ngi ci téere ba, ndax bépp xeetu mala mi ngi ci alxuraanu karim newu ci. ndax bépp xeetu daaba mi ngi ci alxuraanu karim newu ci. kon ana dalil alxuraan la yàlla wax. kon bëgg nga ko utiliser pour layal ni ñi ne sunna, nga ne nee nañu sunna day moo tax alxuraan lépp mat na, yàlla nee na maa faratnaa fii kitaab min shay, moo da nga jël aay bi, waaye xam nga ne aay bi waxul ci alxuraanu karim. ndax suñu borom subhaanahu wa taala wax na ni wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatun fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. amul dara li lot ci kaw suuf loolu yàlla xam na ko, moo xam pepp la bu nekk ci fu suuf si gën a lëndëmay, moo xam xob bu tooy la wala bu wow la, fu mu mën a nekk yàlla xam na waxtu bii la wadd, lan moo ko fi waddal, lépp yàlla xam na ko. yàlla ma lépp bind naa ko ci téere bu leer nañ, ndax téere bi alxuraanu karim la, du alxuraanu karim. Mbaké Sakho d'accord nga ne alxuraanu karim, kon tax nga def maa faratnaa fii kitaab min shay alxuraanu karim, ngir bëgg a jàllale la nga bëgg a jàllale yow. ndax xam nga ne bépp xob bu wadd, moo xam bu tooy wala bu wow, bépp façon pepp bu am ci kaw suuf néew ci alxuraanu karim. te parce que kitaab la yàlla utilisé, kon bii da nga ko utilisé ngir mën a jàllale say mbir, wan ni alxuraan moom lépp a ngi ci, yàlla ne na mat na, maa faratnaa fii kitaab min shay. kon nag fekkee mat na li yàlla wax ci aaya boobule ni bépp luy dukkat ci kaw suuf wala luy naaw ci jaww ji mi ngi ci téere boobule, génnee ko alxuraanu karim. bépp façon mala doo ko ci génne, bépp façon daaba newu ci alxuraanu karim. alxuraan li ci yàlla tudd ci ay daaba ci alxuraan lu néew la, picc yi lu néew la. ñaata picc la yàlla bind, ñaata façon mala la yàlla bind. kon xam nga ni waxul alxuraanu karim, waaye nag bëgg nga jàllale wan ni gars yi ne dañuy indi sunna ngir mu leeral alxuraan yu karim, da yàlla ne alxuraan mat na. kon boobaa nga ni gars yi ni alxuraan matul, ci misaal dañoo weddi yàlla. loolu nga jub sa jàngale, mënoo ci indi benn dalil. kon nag tey dañoo ñëw ngir indi ay question yoo xam ni bëgg nañ ci ay tontu yu leer ci alxuraan. ndax yàlla du digal nit ñi julli ba pare te xam na ni doomu aadama al insaan fàttekat la, yàlla ko mooñaaleeg fàtte, da ko mooñaaleeg njuumte. kon julli nit ki mën nay juum ci julli, léegi bu juumee yàlla du ko tegal benn solution boo xam ni mën naa génn ci njuumte boobu la. boobaa kon l'islam day nekk diina ju manqué, day nekk programme boo xam matul. ndegam nit rek mooy defar benn appareil, waaye nag ba mu ko defee rek pare bàyyil na place sóoraale na appareil bi lii mën na cee paan, lii mën na cee paan, mu préparé loolu pour en cas bu loolu paane yi mën koo changé. nit day defar portable ba pare defar yeneen écran yoo xam ne spécial la,
yeneen chargeur yoo xam ne spécial la yeneen fu ñuy roof charge